salaamaaleykum chers internautes BNTV Sénégal nuyu naa leen ziar leen bu baax a baax jox ku nekk wàccuwaayam comme ça su ne nag bu waxtu wi la tembe jotee niñ koy daal di defee seen plateau koor fii si biir BNTV Sénégal Aïcha ba ndogu ngeen si jàmm ak salaam man de Maria Sim ndogu naa si jàmm ak salaam et j'espère que ni yéen tamit mbokk internautes yi ndogu ngeen si jàmm ak salaam ñu nuyu leen ziar leen nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di sàkk si ñoom ñaan di leen ñaanal bu baax a baax dem ba si la l'hôpital yi ziar leen ñaanal leen yàlla fëggal leen seen bopp bañ delluwaat seen i njaboot saa su ne nag miin ngeen ko samay kàddu ma ne leen ñi ne si prison yi def katu délit yi dong nekkuñu fa yal na leen yàlla génne te la leen fa yóbbu bañ leen faa yóbbuwaat seen plateau koor di am saa su ne bu waxtu tembe jotee 21h30 nga taal tubaarkàlla jàkkaarloo ko la sister Chacha et son équipe BNTV Sénégal nii rek lañ koy daal di demandoo ak yéen ba koor gi jeex incha allahu rabbi damay def toftalu nag nuyu sama baay ji xaaj bàcc ma sàmpa papa xam naa nag ñeneen ñi si des tey moom dañoo sàkk waaye yàlla baax na am na moom yàlla ko moom papa Xadija daw na Oustaz Balla daw na ñaar Oustaz yëpp kay Babacar Ndiaye daw na ñu ngi koy waxatee sëñ Thiam daw na papa nañ gérer plateau bi rek yàlla baax na ak Dixon borom rubrique yi Dixon moom papa plateau ba lii moom damay daw moom damay daw aja ma nuyu la bu baax bàyyi ne wax la namoon naa la loolu sax aca maa ngi lay fay di nuyu kon suñu mbokk internet yi ñuy topp ci BNTV Sénégal di ñaan yal na yàlla def ci réew mi jàmm ji doon sàkku ba nga xam te ni ñu ngi koy yaakaar yal na yàlla eggale ko ci bi jaay Seydina Mohamed di nuyu ñëpp nag di leen dalal jàmm rek ci seen plateau koor ci BNTV Sénégal di nuyu nag kulkum xalif général rek di ko commencé suñu xalifa général Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général du Mouride di nuyu waa kër Mame Maodo Malick di nuyu waa kër Mame Limamou Laye di nuyu waa kër Mame Boukounta Ndiassane di nuyu waa kër Mame Cheikh Sadou képp ku jàpp sa téléphone rek daal di jàpp kon BNTV Sénégal Massamba Baye Fall mi ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu nag sama bunt ci kër si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Baye Jili Mbàkke borom léegi-léegi borom Touba Ndamatu Mbàkke ñu ngi lay nuyu baax di la ziar sa saaba ci kanam incha allah jërëjëf xaaj bàcc Massamba la tey nag maa ngi moom ñoo ne si plateau bi waaye nag dëgg-dëgg ngeen teelu rek taaxirlu xam ne tey spécial la bu ñu nee spécial nag dañuy jël ñenn si mag ñi tay de toog ñu indil leen ñi nga xam ne ñoo leen di waxtaanee tey nag ñi ngi waxtaanee borom béjjaaw bu rafet bi borom parasol bi tubaarkàlla la muy Cheikh Seydi Hadj Malick tey nee naa leen bu kenn nelaw toog leen rek ngeen xaar bu lay Abdou Aziz tey ak gërëbam tubaarkàlla tey dinañ fi toj tey dinañ leen xamal kan mooy Mame Maodo waaye samay sponsor officiel ñu ngi nii muy café Touba cant gi di café gu neex gi café gu officiel gi café gi nga xam ne boo ko naanee tubaarkàlla dafay mel ni yaa ngi Touba ndax xet gi tubaarkàlla baax na loolu sell na te anam bi rafet na ndax paquetage yi boo ko gisee rek nga xam ne tubaarkàlla defaruñ ko ay café waaye café goo xam ne boo ko séenee da ngay seen marché zeng seen Touba seen Thiaroye seen fépp bokkut ak café gi kay baax groupement kay baax céréale bi ñoo si mën madaar bi tubaarkàlla ñoo si mën te ñoom dañoo jël consommé local ne moom la ñuy defar te consommé local bii ndimbal njaboot la saay su ne nag ñi laay ndal ma fàttaliwaat la yow mii doog a ñëw nee naa la te spécial Cheikh Seydi Hadj Malick la spécial Mame Maodo la borom béjjaaw bu rafet bi borom parasol bi tey moom la ñuy waxtaanee aca papa ma bàyyi la nga dalal say invité aca mi noon sasa nag ma lay fàttaliwaat benn kii rek ci xam naa da nga ko koor gi moo la jàpp wala ndogu bi daa diis waaw muy Serigne Fallou Ndir yéen a ko fi indi waaw moom basili xel ko aca ma ngoog ci partenaire la bokk ñu koy jaar baax ndax ñooñu war a gunge ci télé bii di BNTV Sénégal incha allah ñu ngi ci installation yi ci kër Mbaye Fall nag war ci ànd ak nag jeune talent yi waaw nee na saar yi lañ ci war a àndal si kàttan yàlla gën ko yaatal moo waral ñu samp télé bi fii te ñooñu mën a may doole su ko defee serveur yeeg ñoom seen yeeg yooyu xaw a jafe mën a yomb tuuti voilà tey nag acca mi ngi noonu ñuy dalal rek ku tedd nag di ku baax ndax fa mu jógee moo tedd fa mu waaj a dem tamit moo tedd macha allah mel da nga ne Mame Maodo xajul ci benn guddi waaye nag dama naan lenn ci moom xajul ci benn guddi wala bokk ci at acca dañ koy daal di xam naa di pàccoo nànk-nànk rek ba keroog ñi ci mën a barkeelu incha allah war ci ànd ak rek sëñ Abdou Aziz Ndiaye ak groupe Sopp Nabi di leen ziar baax xam naa rek bala ñuy ñëw ci kilifa gi rek dañuy daal di bàyyi sëñ Abdou Aziz mu daal di nuyoo lu neex la mu doon nuyoo gaay rek su ko defee ñu daal di koy tàmbalee jotaay bi incha allah bépp rek wala mu def rappel moo lu mu def baax وليس نفع على حب بلا عمال وتابعا سنة مختار تغتنم زل يا إلهي وصيا أبدا أنا محمد المختار لقيتك وليس نفع على حب بلا
بلا أمال وتابعا سنة المختار تغترم هي يا إلهي أراد أنا محمد لقيتك وليس نفع على ابن بلا أمال وتابعا سنة المختار تغترم يا إلهي وأنا من أنا محمد أنا المختار في لخيتك واجب طاعة هذه محبة كذا اتباع الذيات من الأكرام وصليا يا إلهي وصيا من أنا محمد أنا المختار في لخيتك وليس نفع على حبنا بلا أمال وتابعا سنة المختار وصليا يا إلهي ووصيا أنا محمد أنا المختار في لقيتك واجب طاعة هذه محبة كذا اتباع الذيات على الأمام صليا يا إلهي وصيا أنا محمد أنا المختار في لقيتك وكسرة الشوق في لقيا لسيدنا من العلامات أبيك وصليا يا إلهي وصيا أنا محمد أنا المختار في لقيتك وكسر ذكر صلاة ثم نظرت ديني ثم نظرت ديني ثم نظرت ديني ثم نظرت ثم نظرت دين ناصر الحق جديد حق بالحق جديد الهات الحق جديد ناصر الحق جديد حق بالحق جديد الهات الحق جديد يتيم وتريقه يتيم وتريقه كتبت بالجنة مبلس وتريقه كتبت بالجنة مبلس وتريقه كتبت بالجنة يبال سيدا يبال سيدا سدي جرهنا كل تما يجبر يتبي الجنة كل تما يجبر يتبي الجنة أكم ديك باي أكم ديك باي جدي بلو جن سيا جدي بلو جن سبا جدي بلو جن سبا جدي جابل الباي جدي دمبل الياي جدي هرم الله جدي جابل الباي جدي دمبل الياي جدي هرم الله جدي ليلا موضوع أي فندودن ليلا موضوع تمام أي فندودن داكو تكفور تيري يلا مي القرآن أكحد بسير تكا إجماع كن كي موضوع أمالي شريعان أمالي حقيقة بوسو بيسا يوم الغد ولي ما موضوع ولن يموت من يهيب شيقالا إلا إذا سا ولين بحتونا دوكي كرم بيفال أنك بيتا بالجنة دوكي تلبي أنك بيتا بالجنة دوكي تلبي أنك بيتا بالجنة دوكي ما سامبا أنك بيتا بالجنة دوكي ما سامبا أنك بيتا بالجنة دوكي فكنا أنك بيتا بالجنة بوجي سوبا باجي تونس بوجي سكورس جنگل فاتحة جنگل بنيوم أستغفر الله عظيم الذي لا إله إلا الله هو الحي القيوم فالوريان صلاة الفاتحة جيران فكي
صلاة الفاتحة المولانا كلهم صلاة الفاتحة المولانا كلهم صلاة الفاتحة المولانا لا تتهيلنا وما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بريا لك النار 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 يا الله يا لك النار أولي أولي بريا لك النار بريا لك النار بريا لك النار بريا لك النار يا الله يا لك النار أولي أولي محمود سي أمرهم أمك ورسخ أمامرهم جفل يلا صبرهم تجرسون نيبيام تانكي تغني جلغكو تنغيونين باتامبلي nekk di leer ga tàmbale xilaasu sa bi ngeen dale fu leer ga jaar wax nga ñu ko macha allah Abdou Aziz ma ne ko yaakaar naa ne loolu ñoo ko déggandoo mbokku internet yu ñu topp ci BNTV Sénégal seen plateau koor tey nag ñuy def kon spécial Mame Maodo Malick nga xam ne nag nee naa ko bu ñu waxee réew mi taxaw na ci jàmm rek sa xel daa war a dem ci ñooña yéen tamit laajal gars yi ba réew mi yëngoo yaakaar naa fa lañ mujjee ngir dal mën a am kon nag yàlla suñu borom fayal ñu leen ci barke Seydina Mohamed man daan liggéeyal nag te nag di ko jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala mu mel ne rek kon tey Serigne Souleymane Ndaw moom moo war a waxtaan ak ñun ci ku tedd kooku di tey moom xam naa ne Ndaw moom waaw Ndaw daal mooy dugg foofu moom ren kon sëñ Souleymane ñu bàyyi la rek nga daal di nuyoo rek su ko defee daan ñu jukkul tuuti rek ci Mame Maodo ñu daal koy barkeeloo ci jotaay bi demaat ñëwaat incha allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي الخدم الحمد لله الذي خلق في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وصلاة الله ثم سلامه على من أرسل رحمة وهداية للعالمين ألا وهو سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ووسيلتنا إلى ربنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم ورضي الله عن برزق المكتوم تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد التجاني إخوة الإيمان والعقيدة المشاهدون الكرام لهذه القناة BNTV نحييكم كل واحد باسمه ولقبه ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatuh. mbokku yi seetaan seen bi nga xam ne seenu valeur la muy BNTV man sax damay wax ne buñ ma mayoon ndigal dee bi dama koy tuddee barke enn bi ma tuddee ko naataange yàlla def loolu ci barab bi te jaaroon nañ fi ci njëlbeenu koor gi ay fan yu néew ci ginnaaw donc fekk fi ay nit yu baax ay nit yu valeur waaye ay nitu liggéeykat rafetlu seen jataay ba nga xam ne moo fi amoon kon tey bu ñu woowaatee dañuy kontaan pour dajawaat ak ñoom ci lu mel nii rawatina ñu wooñu nag ci li ñuy wax ne woo nga naar ci guuxum soow ndax suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick wax dëgg yàlla li mu ñu lebal fuñ ñu woowee bu guddee bu naajee bu lëndëmee bu leeree dañoo war a dem wuy ji ndax lebal nañu bor bu ñu ko mënul fay te nit yàlla yépp la moo tax Sénégal yàlla daf leen defal tawfiix boo xam ne mën naa ne sax xamuñu nu mu toll ndax li fi nekk ci ay waliyu moo tax wax naa ci sama njëlbeen ne yàlla moo wax ci alquran ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun waliyu yàlla yi yàlla dafa am lu mu leen defal
mu tax gox bu ñu nekk rek dañ koy leeral tey bu ñu demoon kër Serigne Touba wax la mooy kan da nga ne déedéet kooku rek doy na ci Sénégal bu ñu jëloon njabootam nga ne eskay su ñu demoon kër maam Limaamu Laay nga ne eskay bu ñu demoon fële nga xam ne mooy Kaolack ca kër Baye Niass nga ne eskay waaye bu ñu delloo ca kër Cheikh Seydil Hadji Malick Baye Serigne Babacar Seck Dabakh Malick maami Serigne Cheikh Tidiane Seck Serigne Moustapha si responsable moral maami Soxna Kala Mbaye Rakki Daba maa ngi ñaan képp ku ko sopp tey seetaan scène bi rek nga def ni say loxo ñu bàkkal leen Seydil Hadji Malick si di profito nag di nuyu xalif général de Tijane moom mi nga xam ne mooy suñu buntu ci kër maam El Hadji Malick di ko nuyu di nuyu njabootam di nuyu Serigne Maodo si Abdou waaye di ziara itam Serigne Tahirou Ka mi nga xam ne mooy suñu wasila dëkk fële ca Saalum ci dëkk bi ñuy wax siiwal di nitu yàlla bu sell moom itam ñun mooy suñu wasila di ziar képp kuy seetaan scène bi ñëw ak yéen nag ci jéem a wax kan mooy El Hadji Malick xam naa ne du yomb nag ndax si El Hadji Malick bahrun la saahila lahu la arab ba wax ne géej la gu amul tefes donc tefesam nit mënu ko wër ba jeexal ko rawatina di dugg ci géejam di ko xuus ba jeexal ko kooku nag benn góoru yàlla la ci góoru yàlla yi waxtaanee ko jafe na mais yomb na suñu bëggee définir kan mooy El Hadji Malick Sy benn jaam la ci jaami yàlla yi waaye benn wëliyu la ci wëliyu yàlla yi El Hadji Malick Sy mi ngi gane àddina ci dëkk ba ñuy wax fële ca gaaya nga xam ne ma nga ca biir waalo ci way jur wu góor wu ñuy wax maam Ousmane Sy di doom ci Demba Bunna Sy dëkk ca Jolof way juram wu jigéen ñu koy tuddee soxna Fatimatu Wàdd Wele ñu nekk ñaari way jur yoo xam ne ay jant lañ ñooñu andil kii nga xam ne mooy Cheikh Seydil Hadji Malick ndax alquran def ne wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi waaye wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida gis nga suuf bu baax ñu engrais ko def ci yàlla mu laaj ci ay produits boo ca jëwee rek gàncax gi dina baax waaye suuf bu bon nag moom loo fa mën a defit du baax ndax suuf saa bon kon El Hadji Malick Sy bu melee nii mu mel c'est normal lim laa la arab ba ne woon lim laa lu tax du ko mel te mu juddoo fi mu juddoo ñu yar ko fañ ko war a yaree jàngal ko xam-xam tarbiyi ko mu topp sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna foofu ma la wax ca gaaya waaye fa la dalee jàng ci najaayam bu ñuy tuddee Alfaayi ma yoro wele Seydi Hadji Malick nag ñëwum ci jamono maam Seexu Omar Fuutiyu Taal moo ko déclaré woon moo ne woon fii ma taxaw ba ca doju ngor wa ki nga xam ne moo koy leeral ci lumière buy tàkk doomi faa wadd wele ja lay doon kooku nag mooy déclaration bu wóor ba nga xam ne Cheikh Omar Fouti moo ko defoon ci gàttal rek ndax comme émission yi moom il faut ñuy profité di résumé dañ leen di xamal rek ne annonce boobu Cheikh Omar Fouti Tall defoon na ko laata juddug Seydil Hadji Malick. mag ñi naan mooy góor gi feeñal mag ñi. jërëjëf ndax ni mu ko defee ci El Hadji Malick la ko defee ci Serigne Touba ca ba mu rombee ca teen ba fekk soxna Jaara bu sa nekk ca teen ba may ko ndox am na lu mu ko waxoon li nekk ci biiram kooku moo judd di Xaadimu Rasul waaye noonu la defee déclaration bi ci Cheikh Seydi Hadji Malick moo tax Sénégal amel nañ ko njukkal moom it maam Cheikh Omar Foutiyou Tall El Hadji Malick moomu nee naa la dal na xam-xam ci nijaayam Alfaayi ma yoro wele mu jàngal ko ba Maodo mokkal alquran fii xale di toll di jàng alquran moom fa la toll mokkal ci juróom-ñaari atam dal di lancé nag dugg ci réew mi laxas ngir dem jàng ji xam-xam Seydi Hadji Malick jàng xam-xam ba lépp luy xeetu xam-xam ci fii ci Sénégal mu dajal ko ci ay téere génn sax Sénégal dem Mauritanie ak sous-région bi réew yi nga xam ne moo ñu jege mu gëstu fa xam-xam ba fees dell ci gàttal rek door a ñëwaat nag installé fi nga xam ne mooy gaaya waaye def ay branche jógee fa dem Njarnde ci noonu dem na Ndar installé fa ba fa la amee soxnaam boobu ñuy tuddee soxna Rokhaya Ndiaye di yaayu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mu jógee fa nag Tiwaawoon la mujjee installé 1902 installation bi mu def Tiwaawoon nag fekk tarbiya na góor yàlla yépp ci la lañ defalee ay lijaasa mu xaddamaan leen fu nekk rek mu teg fa comme ni ko état bi di defee teg ay ministre am ci réew mi teg ay gouvernement ci réew mi moom itam noonu la def Seydi Hadji Malick décentraliser mbir mi yépp gox bu ne mu am lampe bu mu fa samp muy leeral Maodo nag bu ma la bëggee waxal ci njabootam wala ci moom ci boppam fii la ñuy fanaan moo tax tuuti lu ne rek dama cay cof tuuti su ma génnee ci présenté la kuy El Hadji Malick damay ñëw
wax ak yow ci Alaaji Malick lan la doon ci wàllu xam-xam ndax kenn mënul dugg Tiwaawan ba génn te découvrir oo xam-xam ndax Alaaji Malick am na base bu mu fa samp am na nu mu yaree ay njabootam ba tax muy wax sax ni kër gi santul si kër gi yàlla la sant kër Alaaji Malick ku fa dugg rek da ngay yëg sa bopp bu dee yàlla moo la intéressé basam yëpp ci xam-xam la ko def basam yëpp ci jàng ak jàngale la ko def moo tax ñu tuddee ko l'inconnu de la nation loolu la ñuy tuddee al majhulul umma ci arab mooy ki nga xam ne nit ñi xamuñu ko te nag mënuñu ko xam fii bi ñu ko laajee Alaaji Malick lan moo tax taxawoo fëgg sa dënn wala wax yaay kan dafa ne bés dina ñëw ñu xam man may kan soo fa tara isan jalal xubaaru afarsun taxtaka aw himaaru bés bu pund bi uree dinañu xam ñi war mbaam ak ñi war fas te loolu nag joxañ ba junj ba dina ñëw ba tax nga dégg gars yi di woy naan borom parasor bi du ragal tàngaay junj la parasor boobu la nar a kerelee ñi nga xam ne ñooy njabootam bu ëllëgee yowmal xiyaam Seydi Hadji Malick moomu moom moo ne woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekkewuma jamonoom bokkuñu jamono waaye fu mu teg tànkam bu ko teggee man Maodo dinaa fa teg sama tànk bi te du ma rax sunnaam benn yoon ñu ne Alaaji Malick waaye sax am na symbole boo xam ne war naa tax nga gëm loolu ndax Seydina Muhammad turam boo ko bindee waaw sallallahu alayhi wa sallam lu am solo la ndax yonent bi nee ne ki gën a nay ci nit ñi mooy ki dégg ñi tudd sama tur te waxul sallallahu alayhi wa sallam Muhammad boo ko déchiffré mim bi 40 la alonk bi 8 la beneen mim bi 40 nga jël deer bi mu nekk 4 daf lay jox 92 nga déchiffré turu Malick mim bi 40 alif bi ko xëcc 1 la muy 41 lam bi 30 la muy 71 kaaf bi 20 la muy 91 kon bu yonent bi nekkee 92 Maodo nekk 91 sañ na taxaw nag ne bu yonent bi teggee tànkam ma teg sama tànk te du ma rax sunnaam benn yoon kooku mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy bu ñu lay wax ak moom nag ci wàllu xam-xam mag ñi xam nañu ko boo demee dëkk bi ñuy wax Égypte am na seen barab Escandariya barab boo xam ne téere yi leen jommal moom lañ fay def wax nañ ne fii ci Afrique xilaasu zahab lañ fa dugal fii siratin xayril arab mooy téere bi Abdul Aziz doon ubbee léegi ci wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kazatibau allazi yati min al umami téere boobu Alaaji Malick moo ko fent ci wàllu xam-xam def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga mag ñi sens bi ñu am mooy alquran dafa ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib boo ragalee yàlla moo lay jàngalal boppam gis nga xam-xamu kàccoor bokkul ak xam-xamu nitu yàlla ndax ñun sama classe gi dañuy yër di wax ñoom nag dañuy yëg di wax ndax dañoo am xam-xam am wilaaya am diraaya wilaaya ak diraaya nag dafa wuute te lépp Maodo toog na ci moo tax xam-xamam ragal yàlla connexion la dama koy wax toujours samay waxtaan ma ne gis nga ki la gën a ëpp connexion mooy ki la gën a ragal yàlla fu sa ragal yàlla toll rek sa connexion noonu la toll noonu nga mun a duggee di télécharge xam nga bu fekkee Maodo fekkeewul dund yonent bi salaay salaam te mën la wax lépp yonent bi moom fu mu ko xamee nekkul xam-xam bu ñuy jàng ci téere yàlla moo ko inspiré looloo tax Alaaji Malick mun la wax ba wax la Sidina Muhammad béjjaaw yi nekkoon ci bopp bi ñaata la mën la wax yonent bi salaay salaam semis bi mu daan sol nu mu mel mën la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dàllam ba pusab yonent bi sax Alaaji Malick tudd na ko ba seetu ba mu daan seetoo Seydi Alaaji Malick tudd na ko te bi muy wax dafa ne ñetti Muhammad a am Muhammadu Nuuru Muhammadul Insaan ak Muhammadu Rasulullahi Muhammadu Nuuru mooy ba mu nekkee leer te nekkagul nit kon Alaaji Malick fi mu toppee yonent bi dafa sori bi yonent bi di nekk leer te doonagul doomu aadama ca jamono jooju la topp leer gi di ko tagg ca biir laata muy dugg sax ci biir leer ga rek Maodo mu ngi koy tagg ca wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami leer googu wa inna wallahi arada allahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami
masha Allah wa innahu nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa innahu li mbir tey mbir wa innahu li am ba des mooy is aradallahu bi yàlla nammee nashatana sos univers bi abaana dafa génne moom yàlla min nuurihi ca leeru boppam nga nuura nabil alamin mu amal ci leeru Seydina Muhammad innal awalima moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy matière première bi yàlla créé univers bi mooy matière bi nga xam ne planète bi yëpp lépp lu fi nekk di dund wala nga yëngatu ñu ngi la créé ci leeru Seydina Muhammad wa innahu is arada Allah kon da ngay yëg ne ñun ñëpp ay photocopie leen Seydina Muhammad mooy original bi nashatana loolu tax Alaaji Malik ne wa innahu li am ba des mooy is jamono ji nga xamee ne araada namm na ku namm allahu yàlla lu mu namoon nashatana mu sos ñu abaana dafa tibbee moom yàlla min nuuri yi ca leeru boppam nga nuura nabil alamin amal ci leeru si abana min nuurihi nuuran nabil alamin moo tax sama Maodo ne wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu yàlla amalul dara lu ko intéressé ci àdduna bi ku dul Seydina Muhammad abana min nuurihi nuuran nabil alamin mu teg ci ne inna al awalima aliha wa safilaha ashaatun talaat min afdali nasab innal awalima aliha dafa am ay monde yu faree kaw ak monde yu faree suuf univers yi dañoo bare Alaaji Malik nag nee na monde univers yëpp yi ngay gis ak yi nga gisul yàlla mi ngi leen créé ci leeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasafilaha nee na yi faree kaw ak yi faree suuf ashiatun talaat min afdali nasami ñu jëloon seen leer di ko opposé ak leeru yonent yàlla Muhammad dafay mel ni benn tente bu ñu décoré ba pare am benn pax buy génn ay leer di ko jam ci suufu tente bi seen leer noonu lay toll ci biir leeru rasulillah wa alama allahu nee na yàlla moo annoncé woon ñëwug Seydina Muhammad hadina nubuwato waaye yàlla moo annoncé woon ne dinaa yónni ci xeet wi kenn koo xam ne mooy nekk sayyidul umma nekk xaatimu nabiyina wa imaamil mursalina wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami si Xaaji Maalik kañ la yàlla defoon annonce boobu mu ne bi yàlla di def loolu booba aadama mi ñu tuddee ne mooy abal wara bàyyi mbindeef yi booba yàlla defaragu ko sax mu nekk nit mu ngi ci diggante ndox ak ban ca la yàlla doon defee annonce ci ñëwug Seydina Muhammad moo tax ruux yi yëpp moo xam nit ñi la wala bàyyi may la wala verdure yi la wala les choses lépp seen rox yi nga xam ne moo leen di manipuler di leen alimenter yàlla mu ngi ko jëlee ci leeru rasulillah min nuuril hudan bajasat loolu tax Alaaji Malik ni fa innahu kon kay leer googu jinsul aala mooy mbell original première matière bi fa innahu ljinsu ala maadin sutumi mooy mbell mi set wicc nga xam ne yàlla ci lay jëlee di créer li muy créer moom rasulillah wa xalqul axlaaqi bind gi yàlla bind nit ñi la wax baasul anbiya li zuhuri yàlla bind na lu mat 124 000 prophètes 124 000 yi yàlla tànn si 313 tuddee leen al rusulu mooy yonent yi nga xam ne yàlla daf leen def ñu nekk yonent mu jox leen mission ñoo ñooy rusul yi mursalin yi yàlla tànnaat ci 25 tudd seen tur ci alquran 25 yi yàlla tànnaat ci 5 tuddoo leen ulul azmi mina rusuli ulul azmi mina rusuli yàlla tànn ci kenn muy seen capitaine di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yonent yooyu yëpp seen feeñ mi ngi amee ci feeñu Seydina Muhammad muqaddimatun fa'lam wala tanami Alaaji Malik nee na yàlla li mu bind yëpp daf ko tereelee Seydina Muhammad li ma la wax na nga ko jàpp te bul nelaw fi aalamil mulki dafa am univers bu ñuy tuddee aalamil mulki mooy bi yàlla bindee rox yi te bindagul jëmm yi fi mu leen dépôt woon ñoom rox yi foofa dafa am événement bu fa xewoon loolu la sama Maodo bëgg a ne wal arwaahu tabi'atun yàlla dajalee rox yëpp di leen laaj kan mooy seen borom roxu Seydina Muhammad moo njëkk a tontu jëm ci yàlla di ko sàbbaal rox yi door a topp ruuxam jëmmam bëbbu jëm ci yàlla boromam jëmm yi door a topp jëmmu Seydina Muhammad lirruhi wal jismi haza ghayatul Alaaji Malik karami nag ne bu dee teraanga rek la teraanga jooju yàlla defal keroog yonent yàlla Muhammad doy na ci teraanga ci àddina ak àllaaxira wa kana muqtadiba waaye Abdoul Aziz dama bëgg rek nga daw génn gaaw ñu dem ca fin xilaas ba ndax ñu résumé temps bi wax la génn àdduna ak Seydina Muhammad wa kana muqtadiban min qablu fi ujubin xam nga sama Maodo dafa topp leer gi topp leer gi topp leer gi ba leer gi ñëw ba yegsi ci ki nga xam ne moom moo war a jur Abdallah mi jur Seydina Muhammad mu door ne yaa ghaisal bahri lil asdafi
عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم macha allah يسبح الله فيها خير منتظم li man ñi nga xam ne ñooy maami Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon képp kuy seetaan émission bi na nga abonné ci chaîne bi wala nga aimé ndax ñu mën la konteel maami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam كل إجاب أقام البدر من عقب Alaaji Malik nee na Mouhamadou Nour Abdillahi Abdallah moom moo jur yonent bi waaye Maodo waxul doomi Abdallah daf ne leeru Abdallah moom Cheybata ko jur Cheybata Haasim ko jur Haasim Abdul Manaf ko jur Abdul Manaf Xusay ko jur Xusay Kilaab ko jur Kilaab Murata ko jur Murata Kaaba ko jur Kaab Looy baayam Looy Xaalib bay baayam Xaalib Fihre ko jur Fihri Malik ko jur Malik Nadara ko jur Nadar Kinaanata ko jur Kinaanata Xusaymata ko jur Xusaymata Mudrikata ko jur Mudrikata Ilyas ko jur Ilyas Nizar ko jur Nizar Maata ko jur Maat Adnaan ay baayam لك معجزات عجبت كل waaw dafa mel ni ñu ngi may signaler ba ngay jël deuxième partie bi ñu ko may ma dugal la ci bàjjani Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam لك معجزات عجبت كل الورى wax na ci sama introduction ne la Seydi Hadji Malick mooy l'inconnu de la nation fan la jaar ba lijjanti maami Seydina Mohamed ba ci Adnaan lay laajte لك معجزات عجبت كل الورى moo jommal naar yi jommal arab yi jommal ñi nga xam ne ñooy jàngale ci wàllu xam-xam لك معجزات أعجبت كل الورى fii lay daanelee wax la diggante Maodo ak naar bi ñu delloo micro yi ba ñu joxaat ñu ko ñu joobe Seydina Muhammad لك معجزات أعجبت كل الورى benn naar bu ñëw ci Seydi El Hadji Malick bi mu ñëwee dafa am code bu mu andil Maodo tey dinaa leen décortiquer code bi لك معجزات أعجبت كل الورى bi muy ñëw dafa bind benn texte boo xam ne ci biir texte bi la bind turu chauffeur bi nga xam ne moo ko dawalal bi muy ñëw bi mu ñëwee nag mu def ko code tas lettre yi ci biir texte bi ne ko Maodo dama bëgg nga génneel ma lettre par lettre pour nga composer chauffeur bi ma dawalal bi may ñëw لله دعوك Seydi El Hadji Malick bi naar bi ñëwee Maodo daf ko ne waxal texte bi ma dégg naar bi ne ko masmul lasi saaqani in kunta saxbaana hurufuhu arbaun fi lafsi tibyaana fa rubhu rabiihi usrun li awwalihi wa sulusu salisihi bad'an lahu kaana wal usru usri lasi kaana bidaan bihi zaani lxurufi lada man laysa xayraana ndeysaan jërëjëf xam naa sëñ Souleymane dama bëgg ni nga bàyyi xel baax a baax rek sa baaram foofu waaye am na ñëw si diggante Seydi Hadji Malick ak kilifa yu baax yi incha allah wala boog mag ñu baax ñi incha allah dañ ci laal tuuti seen diggante incha allah waaye bala nga koy indi rek damay bàyyi sa saa ñëw partenaires yi su ko defee bu ñu desee nag Abdou Aziz daal di animaat tuuti rek ñu bëri ñaar incha allah foofu dañuy dem seeti partenaires yi ñëwaat léegi seen plateau ko asalaamaaleykum Abdou Ndiaye comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek maa ngi ni taxaw ak Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu borom Lamp Fall Tissu la ñu wax waaye gis nañ ne jaayul tissu rek comme ni ma leen ko waxee mu ngi jaay ay jàllaabe yu yanj yu góor comme yu jigéen nga xam boo ko solee daal di julli rek ñaan suñu borom rek da koy daal di nangu waaye balaa laata dañuy daal di bàyyi Abdou Ndiaye mu nuyoo daal di ñuy wax la ñu indi ren si weeru koor bi Abdou Ndiaye ñu ngi lay ziar naka coono yi ba am nga tawfeex alhamdulilah borom BND TV Sénégal ñu ngi fii di jaay tissu ñu fiy jaay jàllaabe yu am maanaam yu am solo jàllaabe gis nga ko qualité boo fi bëgg am na fi si jàllaabe waaw moom lu waay bëgg bu góor ak jigéen yi ma sol ak yeneen ñu ngi fii doon ci bëgg rek am na si Lamp Fall Tissu weeru koor bi di ñëw nga xam ne weeru ngëneel la moom mu andil ñu ay jàllaabe yu yanj Abdou Ndiaye mën nañ xam fii mooy fan ak nga joxe adresse bi ak wax lan la client yi mën a xaar waaw client yi moom nañ ñu mën a xaar si weeru koor gi moom ku ko gis xam ne moom wax dëgg yàlla ay jàllaabe suñ demee ba ci koor gi jeesneer la fa yaa ñoom daal wàllu koor gi loo bëgg am na fi vaxi cuubeeg maanaam wàllu tissu moom soo ñëwee Lamp Fall Tissu rek da nga ko fiy fekk quoi client yi daal ñu ngi leen di xaar si bépp tissu bu ñu bëgg rek am na fi moom. est-ce que Abdou Ndiaye Baye Fall li ñu woon léegi ndax yooyu rek a fi nekk waaye mun nga ñoo woon yeneen motif yoo xam ne tam client yi dinañ ko xool. fii nii am na façon jàllaabe boo bëgg am na fi jàllaabe am na yeneen motif exemple lii jàllaabe motif yi solu ma ko bii couleur boo ci bëgg am na motif design boo bëgg si wàllum jàllaabe couleur yëpp a am. loo ci bëgg am na fii. bu ñu soxlaa jàllaabe wala tissu rek fii rek si marché Thiaroye Gare daal di ñëw xool Abdou Ndiaye Baye Fall borom Lamp Fall Tissu rek mën nga ñu wax fii fan la si Thiaroye ak daal di joxe numéro téléphone yeeg yu. maanaam marché Thiaroye moom soo duggee Thiaroye rek foo ne place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall xam nañ ko foo taxawee si Thiaroye foo laajte place su Lamp Fall Tissu rek xam nañ fii maa ngi ci côté gendarmerie bi sama numéro 77 la. 249 62 46
su dee Tigo bi 76 127 16 00 loolu mooy numéro bi. mais yi tamit ay jàllaabi xale yi modèle boo ci bëgg taille boo ci bëgg am na fi tamit couleur boo bëgg tamit am na fi Lamp Fall Tissu daal instant bi bàyyiwul dara moom mu ngi ci lépp. xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di nuyu sama clients yi wax dëgg yàlla ñoom tamit jàpp nañ ci wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm wax dëgg yàlla liñ bëgg tamit bëgg naa luñ soxla rek su ñëwee dañ ko fi fekk waaw moo tax may sonn luñ bëgg rek incha allah ak luñ xalaat rek moom su ñëwee dinañ ko fi fekk moom parce que ñoo tax ñuy sonni quoi damaa bëgg tamit nga jëlee ma sama clients yu ñaawul yi. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi lan la. soxna Khady Lo laa tudd. waaw di kontaan trop si Baye Fall parce que Baye Fall nit ku baax la comme ni mu tuddee turam rek daf ko wuyoo parce que Baye da ngay ñëw war a am sa commande ñëw manqué xaalis sax Baye day bàyyi lépp jox la li nga soxla nga dem mi ngi ñuy jàppale ñun jigéen ñi bu baax a baax xam nga ñun amuñu doole mais mi ngi ñuy jàppale bu baax a baax. ñu ngi lay ziar soxna si di la jox sa wàccuwaay lu bari di leen sant bu baax tamit place bi moo ngi nii rek macha allah Lamp Fall Tissu ku bëgg lu baax lu riis rek boo ñëwee Lamp Fall moom di nga sañse macha allah. fii mooy place su Lamp Fall Tissu Abdou Ndiaye Baye Fall fii bu leen fi ñëwee rek lu leen bëgg si lu baax am na fi lépp am na fi machine riis brodé robe lépp am na fi lu leen bëgg rek ñëwal leen fii Cheikhouna Ndiaye. waaw maa ngi lay ziar soxna si yaa si jàmm waaw di ziare askan wi tamit di leen nuyu di nuyu seen télé bi di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm sax après di leen wax tamit ak si ngeen si Lamp Fall Tissu ak si ngeen fi nga xamante ne ki fi ñëw sañse waaw defaraat sa sëy yaa ma gën a xam waaw tamit émission bi daal maa ngi koy may waa Touba daal waa Touba laa koy may. jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk internet yi safo di seetaan BNTV Sénégal di leen fàttali ne seen plateau koor dañ leen indil ay bagages yu yéeme ay bagages yu doy waar tey nag ñu ngi fi si Kër Massar daal di seet kii nga xam ne mooy la reine des fleurs kii nga xam ne mooy Tako création xam naa Samba dañuy daal di dugg si biir rek daal di xool Tako lan la ñu indil. ay ca mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon que kii ñu toogal mooy Tako création nag sur son vrai nom mooy la reine du flard boo gisee li mu sol nii rek xam ne moom mooy la reine du flard donc dañ koy bàyyi mu nuyoo rek daal di wéyal waxtaan bi Tako ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu sister waa BNTV di am mbégte di am contentement bi ma taseeg yéen macha allah moom macha allah fu mu jaar yoon la macha allah ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. kon ñu ne Tako la reine du foulard est-ce que Tako foulard rek lay defar wala Tako dafa am leneen lu muy defar lu dul foulard. Tako nag dafa polyvalent moom day maquiller day defar foulard dañuy defar inventaire dañuy defar signon voilà loolu lépp dañuy solal marié dañuy solal borom ngénte salon complet daal la ñuy yor ñun. dégg ngeen li Tako wax nee na salon complet la yor xam naa ne bu si kanamee rek dinañu wax adresse bi bu ko defee bépp internet bu ñuy seetaan rek daal di daw si ñëw fii si Tako création mu daal lay defar ba nga pop mais Tako est-ce que doo ñu woon tamit li ñu indil. waaw ñun de moom loolu moom dañ ciy daal di sawar ndax musóor yi moom baax na nañu xool tey waa internet bi dinañ kontaan waa ñiy seetaan BNTV danañ bég ndax ñun BNTV lañ bokk moo tax léegi dañuy daal di far ñun fa lañ bokk suñu yëf la mi ngi noonu léegi dañuy ñëw comme si bii ñu teg nii bii felt la bii comme ñiy faral di xew lu si ëpp ñoom ñoo koy teg ndax dafa nekk felt boo xam dañ ci def ay estrage ak yooyu am na yu simple yi nga xamante ni yii nii pour ibaadu yi la ñi nga xamante ni dañuy muuru bii nii ànd na ak beneen kaala mooy bu verte bi ngay seen nii moom ngay jiital ba pare comme moom la moo nekk nii yii nag moom daa bokk ci sama yëf mooy tagal. tagal day daal di nekk nii gis nga ko. dañ koy daal di tagal ba mu teg. mu ngi noonu. waaw lii moom diriyanke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil c'est Tako création. madame Ndiaye Chacha daw si nga ñëw def sa diriyanke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Tako création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg sa lu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog loo sol mu ànd ak moom surtout ibaad kii jàllaabe yi ñuy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax a baax
fii la si Takku Création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay féeroo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga ñu jot di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex ngay egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yànji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yànji si BNTV daw leen seetaan ko baax baa ngi noonu. asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi safoo di seetaan BNTV Sénégal seen plateau koor nag ne woon naa leen du jóg mukk si di ànd ak ay partenaire am tey nag ñu ngi fii Kër Mbaye Fall fii naa Réduis ñëw fekk si fii ki nga xam ne mooy Fallou Ndir borom boiserie Xelkom xam naa dañuy daal di dem rek xool moom lan la ñu indil ndax xam naa ne ku ne weeru koor ne korité te ku ne korité ne tabaski ñu war a changer déco yi xam naa changer lal yi waaye tey damaa dugg si place bi yaakaar ne Fallou si bois rek la yëpp waaye damaa ñëw fekk fi leen li ñu naan aluminium damay dem rek si Fallou daal di koy bàyyi moom mu wax ñu si lan la nekk. waaw si Fallou def laa lu bois. asalaamaaleykum mbokk internet maa ngi lay nuyu. man la Fallou Ndir boiserie Xelkom Kër Mbaye Fall. waaw dañuy def menuiserie bois ak aluminium. waaw vente sur commande tamit la ñuy def waaw. vente sur commande ngeen def maa yan lan ak lan ngeen fi est-ce que ay lal la ngeen fi liggéey waaye da ngeen fi liggéey leen loolu lan. non dañuy liggéey lépp dañuy liggéey lal armoire menuiserie iblis ak aluminium dañuy liggéey lal armoire coiffeuse ay porte chantier. non tamit ñu nga xam ne dañ leen liggéeyal avance 30%. comme ça léegi ñun suñu paree après ñu doog ñu fay. tamit am nañ matière première ba pare. te tamit am nañ dépôt bois bu nga xam ne fa moom moo ñuy fournir. pour client yi seen xel daal parce que tamit seen commande bu nga passé seen avance jarul muy bëri mën na yem si 30% yi la reste ñun dañ ko gérer bu ñu defee suñu livraison après nga fay ñu. ku bëgg a ñëw si Fallou Ndir fii borom boiserie Xelkom nan lay def. waaw da ngay ñëw ba Kër Mbaye Fall arrêté bi. pour ça léegi bu dee da nga yor oto nga ñëw ba Réduis. en face canal bi rek. boo ñu contacter après di ñu fekk sur place. ban numéro lañ la mën a jotee Fallou. waaw sama numéro téléphone mooy 77. 045. 51 08. numéro boobu rek dañ la mën a jotee. waaw am na tamit 75. 635. 83. 75. waaw kon mbokk yi ñoo ko ànd déggandoo Fallou Ndir borom boiserie Xelkom moom nee na boo leen ñëwee da leen di defar ay xewal maanaam client bi moom mën na joxe 30% ñu daal di koy liggéeyal buñ ko livré matériel am rek mu daal di ngeen daal di fay lu des. ñu ngi nii si koor gi te bu koor gi joxe korité la ñu wax dañuy bëgg ay décoration changer ay meuble macha allah liggéey bu rafet lay def boole ko ak garantie nag bu ko defee rek bu fekkee lan la defal dina la garantie bu fekkee armoire dina la garanti kon xam naa Fall dañ koy bàyyi mu daal di tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaw mbokk internet yi man la Fall maa ngi lay doon jàllale sama message di leen tàggu tamit di leen wax ne tamit ngeen bàyyi xel loolu. ku fi indi sa commande moom na sa rassuré wul na sa xel dal xam ni tamit nekkoon yëg di wàcc. délai bi dañ koy respecté. en même temps tamit sa xaalis mi ngi sur garantie. meuble bi nga tànn bu ñu la envoyé meuble bi nga tànn boobu la lay liggéeyal bu ñu la ko livré jour bi ñu la ko livré ngay soog a fay mais nag di nga joxe avance tamit pour garantir sa meuble ne yaa ko passé sur commande. avance bi minimum 30%. comme ça la reste nga téye ko bu ñu la livré rek incha allah après nga complété ñu. nuyu naa la bu baax a baax ma chérie. waaw maa ngi lay sant chérie mon amour. waaw noo def ba am nga jàmm. am naa jàmm bu baax a baax. tey nag comme niñ leen ko waxee ñu ngi seen biir boutique Soda Pouye Fashion boutique bi nag gis ngeen ko ni mu yànjoo nii ak ni mu taaroo yaakaar naa ni ki ne si place bi moo ko gën a taaroo ñu nekk nag si mois de la femme seen plateau koor di door suñu jubloo si femme yi nag war naa mën a nekk nag aca Soda daaw ñëwoon nañ fi ren ñu ñëwaat fi gis nañ fi changement gis nañ fi lu bees ana lan moo bees biir Soda Pouye Fashion. waaw Soda Pouye Fashion day di leen sant aussi waa BNTV di sant Bathima Samba aussi ndax jigatuma benn yoon bañ jàppante ba tey dara ñaawul te macha allah mu ngi jàpp ci liggéey bi ba ñu commencé benn la woon te macha allah mu ngi gën a yokk. kon seen plateau koor laal yokk la daa mel. laal yokk la yéen mas doole la ku mas da ngay capp masaat te bu ma paree da nga caf ka ba da nga koy yëg. te yéen a ko déggandoo moom Soda Pouye Fashion léegi nag damaa bëgg ñu jug xool place bi xool li fi bees xool li fi am. nga wanele ko mbokku internet yi mais nga wanele ko waa Sénégal boo paree nag nga wax ma ñaata place la ñu xoolaat nan la ñuy doxalanteeg yow. ayca bisimilah. yéen a ngi topp man. ayca
foo ñu njëkkale man gis naa fi tamit ay bijoux tamit Soda. bien sûr waaw bijoux yi mooy cristal diamantel booy def marié aussi booy def takk jàkk yi lañ lay tànnal. yii dafa mel ni Dubaï la jóge de daa mel ni jógewu fi de. yii moom Dubaï la jóge yii moom Soda Pouye Fashion wala Fallou Fashion rek nga ko mën a amee ku bëgg lu nice bëgg lu rafet da ngay ñëw seeti Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion waaw lii gis nga ko. biis de or la muy filigrane de or parce que or bi dafa seer am na ñoo xam ne seen doole tollu foofu ñu dem imiter ko dem ba Dubaï indi imitation bi def ko boo ko takkee mu mel ni or lii nag ci Soda Pouye Fashion wala Fallou Pouye Fashion rek nga ko mën a amee. Soda Pouye Fashion dafa mel ni moom dafay defal te yàlla rek tax day defal ñi nga xam ne amuñu day defal ñi nga xam ne seen poos dafa wàññeeku day defal ñi nga xam ne tamit seen poos dafa yëg. waaw ndax parce que par des fois nit day bëgg te du am su ñëwee ñu xool lu dooleem tolloo ñu defa ko la parce que jàppante bi ñuy jàppante moo ëpp loolu ndax loo jàppale sañ borom ma lay dolli te ñoo ngi dolli ñu ngi koy yëg moo tax ñu indi lii rek pour xale jigéen yëpp gis seen bopp. ayca yéen a ko déggandoo BNTV ci Sénégal Soda Pouye Fashion loo am muy juróom muy 100 francs boo ñëwee loo am di nga ñëw boo ñëwee di nga ko am ci biir békit bi su ma jugee ci or yi jugee ci plaqué yi jugee ci yooyu gis naa fi ay daal tamit de. waaw yii cristal diamantel la. yii moom Soda rek nga ko mën a amee wala Fallou Pouye Fashion yii gis nga bu nekk ensemble par ensemble la yii gis nga ko gis nga xoolal champagne couleur champagne xam nga dafa raar xoolal li ñu tubaab bi am classe xam nga ni li very nice ci Fallou Fashion nag nga ko mën a amee wala Soda Pouye Fashion. bii nag bii mooy ban. bii moom mooy doré doré cristal. bi doré cristal diamantel la gis nga ko ça c'est classe talon bi aussi da ciy joué. mais dafa mel ni jaratul dem HLM jaratul dem Sandaga jaratul dem fenn nañ ñëw Touba marché Zinc. fii moom macha allah sama clientèle ñoo ngi may topp bu baax ndax lu ma bëgg lañ bëgg maa leen di choisiral ndax man lu may créer mooy loo xamante ne nii damay wax ku ñëw client bu ñëw dama naan ko da ngay xew wala da ngay dem xew bu dee da ngay xew ma jaay la yëfi xew bu dee da ngay dem xew ma jaay la. xew loo xamante ne dinaa la ko sañse te kenn doo gis ku ko sol sa xew wala ku lay demine sa xew ci Soda Pouye Fashion parce que kele yooyu man maa ko am. yéen a ko déggandoo nag wax dëgg neex yàlla mais gis naa fi ay sac gis naa fi sac estrage gis naa fi sac gis naa fi sac daal ay sac yu am jàmm. saag yi nag saag marque la parce que saag yi dafa bëri tuuti am na chinois yooyu waaye yii original saag la. ban xeetu marque la ni yii marque bu ne am na fii. am na gëstu yaa may dégg am na joor yëpp am na fii motif boo fi bëgg aussi am na fi. gis naa fi sac marque high class. c'est très joli high class moo fi nekk yëpp marque la yëpp saag yi am classe la garantie 10 ans lu ci si ko boo ñëwee ma delloo la sa xaas xanaa neex na. yéen a ko dégg garantie 10 ans biir Soda Pouye Fashion dinaa fi ñëw. gis nga pochette yaa ngi nii. cristal yaa ngi nii. bi ma teew ngi nii am classe bi bëgg dee ànd ak dàll yi. li moom rafet na jëlal ma kaw gi. waaw déggal lii mais gis naa say dàll tamit mu ànd ak sac bi mu doon lu fashion doon lu nice lii ensemble la dafa mel ni. lii ensemble la par ensemble la. Soda Pouye Fashion nga ko mën ne wala Fallou ndax Fallou moom moo géré fii Fallou moo yor moo wàllu liggéey bi moo yor wàllu lépp mooy sama rakk ñoo bokk ndey ak baay jàppale ma ci liggéey bi aussi dooleel ma. dinaa seet si Fallou dinaa fi ñëw Fallou ana nga dinaa fi ñëw. Fallou moom moo géré fii moo nekk fii après moom dina ñëw après su ñëwee yéen di ngeen mën a cause mu jox la numéro aussi moom moo fi nekk moom Fallou. Aïcha yéen a ko déggandoo ñu ngi fii si Touba marché Zinc comme ni ma leen ko waxee si Soda Pouye Fashion léegi naka dañuy bàyyi Soda mu def tàggatoo bu dul tàqali ko. waaw léegi TikTok bi ak Instagram bi yooyu yëpp Fallou moo ko géré Fallou dinañ la jox numéro bi léegi. Fallou moo géré loolu. TikTok bi ak Instagram bi ak wàllu kii bi WhatsApp bi yooyu yëpp moom moo ko géré. parce que Fallou kaay. ñëwal ñëwal booy daal tubarkàlla soo du juumoo de. non juumoo kii sama rak la mënu wax aussi. sama rak la ñu bokk ndey ak baay waaye dama déggal. moo jàpp ci liggéey bi moo ma doole xam nga ñun jigéen ñi mun ñu waaye moom moo ma doole parce que dafa jàpp sama liggéey. moom place bi buñ ko sancee sax si jëmmam moom la bokk. moom dafa baax gore moom moo géré fii kuy ñëw fii nga koy fekk Fallou Pouye Fashion moom mooy sama rak. Fallaw bu sa càmmiñal Mariama Kunta Aïcha yow yaa yor wàllum Instagram bi yor wàllum TikTok bi Aïcha tey ku bëggoon na abonné biir Soda Pouye Fashion ak nan ngay def ba am compte yi. waaw da ngay kii rek tapé Fallou Fashion. Fallou Fashion ngay tapé. moo nekk si Instagram bi moo nekk aussi si TikTok bi. jamono ji Fallou Fashion ñaata vues la am. waaw bëri na. tellement oui. dafa mel ni Soda Pouye Fashion est suivi partout dans le monde. oui suivi partout dans le monde. oui. Aja merci beaucoup Fallou Aja Soda ñu def tàkkoo budul tàkkali ko. waaw maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm sama yaay bu baax a baax di gërëm sama papa di gërëm sama nijaay di gërëm sama borom kër di gërëm samay rak yu ma jàppale tubaab yëpp aussi maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di ñaan ñëpp nag kilifa diine yu may ñaan yëpp maa ngi leen di gërëm mënu ma leen fay ku lim juum maa ngi ñaanal Sénégal am jàmm
ñëpp am jàmm ak numéro bi 77 77 518 82 85 léegi léegi maa ngi gërëm nag sama clientèle yi parce que ñoom ñoo ma dooleel ñu nekk bitim réew xoolal Brescia Bergamo Napoli yaa may dégg ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm ak waa Sénégal bu baax ñu ngi may doole fu ma nekk ñu fekk si ma jàpp ci liggéey bi teg ci loxo mënu ma leen a fay maa ngi gërëm sama clientèle yi cat ba cat mënu ma leen fay ndax GP yaa ngi dox gaa yaa ngi dikk waa Sénégal ñu ñëw ñoo ngi sajji ñoo ngi rëkkalu dara jërut ayca retour au plateau ginnaaw bi ñu demee seeti partenaires yi jaajëfal leen bu baax a baax nee naa leen nag tey du ma yàgg tubarkàlla si micro bi nee naa leen spécial Cheikh Seydi Hadji Malick la da jamono jii tubarkàlla lu ma cof lu toll ni tarafatal ay ni rek damay bañ mbokk internet yi daal di may mere ndax góor gi li ma leen wax rek xajul si benn guddi xajul sax si téeméeri at ndax géej la géej goo xam ne du jeex il est le spirituel l'homme le plus éloquent l'homme le plus intelligent borom béjjaa bu rafet bi borom parasol bi du ragal tàngaay de waaye dëgg-dëgg ay màkkaama yu nekk si moom la papa may bàyyi nga demaat si invité léegi ndax waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñëpp bëgg tey moom ñëpp bëgg nañ waaw ndax spécial Cheikh Seydi Hadji Malick la ñëpp bëgg nañ ñëpp kontaan nañ waaye papa boo ñëwee sa question damaa bëgg mu yóbbu ma Seydi Hadji Malick ak bureau ba sa Ndar mu ñamal ma si jeex na ma ko mooy mag ñu baax ji rek loolu lépp ci la bokk balaa boobu rek dama ci ziaré tamit rek di ci bégal suñu soppe di suñu xarit di taalibe Cheikh Adja Mami Sall Badiane ñu ngi koy nuyu baax a baax di ci nuyu suñu président Omar Guissé moom it di taalibe Cheikh waaye di fàttali ko baax di ko ziar moom Serigne Makhtar Gueye imam suñu Serigne suñu xarit moom suñu copain la imam Gueye moom dañuy baaxee yoo xam te ne nii mën nañ ne suñu borom tamit dañoo dimbale wala ñok ndaw ñi fees dell ak mag waaw moom ci la bokk saa su nekk man dama ko yeb su ma kiyee dama ko imam lii mooy lan waaw dama koy jaar si digg ba su ko defee rek dañuy dimbale ñun ñëpp maag samay morom di ci ziare vie moom it talibé soppee kon Cheikh na si saat boobu di ko bégg baax a baax bala may ñëwaat ci sëñ Souleymane damaa bëggoon sëñ Abdou Aziz daal di béggalaat nag soxna Mami su ko defee rek ci sëñ Babacar bu neex laa bëggoon moom mu ñëw foofu papa yaa ngi laalaake de ci sëñ Babacar daal laa bëgg mu ñëw foofu rek su ko defee door a jox sëñ Souleymane yaa ngi laalaake dox dëgg neex yàlla nag papa fi nga laal baax na de innal manaila tami min mazaya ya wayma waylala tami min mazaya innal manaila tami min mazaya ya wayma waylala tami min mazaya إن المنايل تمي من مزاياه يا ويمنايل تمي من مزاياه إن المنايل تمي من مزاياه يا ويمنايل تمي من مزاياه الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه وإن المنايل تمي من مزاياه يا ومنايل تمي من مزاياه ويربى بلا قلوة أصابه على من أتلتقامها يا لله إن المنايل تمي من مزاياه يا ومنايل تمي من مزاياه بهمات الأوب حال حاز تربية نعم المربي ريب الحق يرضى إن المنائل تمي من مزاياه يا المنائل تمي من مزاياه خليفة ويسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد زيخت كان مواه إن المنائل تمي من مزاياه يا ومنائل تمي من مزاياه نسان سي باي باي دون باي يلا يلا يكل ربام
ak ku ne amiin Baye Mbaye nee na Serigne Babacar man de mënuma koo fay ndax fexe na fu mu yóbbu turam yóbbu na fa sama tur firnde bi moo di lan yéen waa BEN TV su ngeen demee gàmmu Tiwaawan armeel ya mag ñi fa tëdd bëri nan waaye kuréer soo bëggee feeñ danga naan nañu dajee ca armeel yi Baye Mbaye donde ya yàlla moo ko defal ci pas-pas Serigne Babacar Baye Mbaye neen alsaanay sama baay xujo Fatimay sama yaay waaye su ma demee waalo ca gaay ña ngi may teeru ñi nga war seen ko fase naari góor ya di ma teeru tallal seen suri dénk ya ma di leen wayal fii jadwaaw may doomi gaaya yéen ko jur fii jadwaaw may doomi gaaya yéen ko jur fii jadwaaw Ababakar Si jël na ndam la fii jadwaaw ay doomi gaaya yéen ko jur fii jadwaaw lillahi qad zahara al-haqqul mubin lana la yuflihul mudda hibbi bid'awa tandar may aljanna Baye Mbaye am na fay tool yawmal xiyaamati fala ni toog di waxtaan inna la mana ilaha wa tamihil mazaya ya way mana ilaha tamihil mazaya jërëjëf Moulay Abdou Aziz Ndiaye la tubaarkàlla ak góoru bopp yaakaar naa ne nag xol yëpp feex na te xol yëpp neex na tubaarkàlla nee naa leen nag spécialement Maodo lii mënu see ñàkk wax dëgg neex yàlla xol yëpp feex na Pape moo bàyyi la nga daw acca daal alaat ak Serigne Souleymane rek su ko defee ndaw mu daal ñuy waxal nag fekk ci maam Seydi Hadj Malick ak mag ñu baax ñoom te nekkoon nag ñoom yow yaa ngi laal bureau ba sa ndar waaye dafa mel ni ñun lay boole rek dexeñ ko comme waxtu bi daa xaw a xat résumé rek ni mu ko waxee sax moom naan tele ndax ma koy résumé acca kon moo tax ma leen mën leen star yi kon bismillah yàlla yàlla allahumma amin incha allah macha allah sa question bi am na solo ndax Sénégal moom noonu la demee donc ñëpp benn lañ te wolof mooy wax ne montoor yu baax yëpp bokk heure su midi jotee yow nga nekk ci 14h rek nit ñëpp am midi nga am 14h yow yaa war a régler waat sa montre donc noonu la Sénégal tëddee nag te li ci gën a yéeme mooy ñoom ñëpp benn maam bi la boo demee Kaolack am na relation bu jaar seen diggante ak Seydil Hadji Malick bi mu installé mag ñi kii mu yóbbu woon Kaolack mu nekkal ko fa mooy góor gi Alaaji Abdou Hamid Kane mu nekkal ko ca Kaolack di jëflante ak waa Kaolack yi ñoom Cheikh Ibrahima Niass Baye jëflante bu rafet bi mu installé fële nga xam ne mooy Ndar sampoon fa Serigne Babacar Sy ba jumaam ji nga xam ne moom la ko Serigne Babacar Sy mottali mu door a génn àddina Seydil Hadji Malick bind na xasida Serigne Babacar bind na xasida di ci jooy Seydil Hadji Malick ci xëeja xal bi min xayaalin xasara waaye booy laaj tamit ci relation noonu la demee ak Cheikh Ahmadou Bamba góor gi nga xam ne nag wax dëgg yàlla bàyyi ba sag baala moom it nag Cheikh Mbacke moo sañ ci Mbacke sant Mbacke xotti ngir gi woote màggal gi naan màggal si leen ku màggal màgg ku feebar ma faj la ku dee ma jébbal la Seydina Muhammad bàyyi Serigne Saliou borom njurul kooku nag wax dëgg yàlla ñun dafa am fu mu toll ci ñun ndax ni mu jëlee dundam yëpp jaay ko Sayyiduna Muhammad moo tax ñoom benn capitaine la ñu am ñoom ñëpp ay jëwriñ leen waaye seen capitaine mooy Sayyiduna Muhammad Serigne Touba moo tax mu nangul yonent bi ba pare nangul nit ñëpp waaye am ciru boppam ne ana xaadimu rasul ne man maay bindaanu Sayyiduna Muhammad tey boo bindoon benn lettre tey andi ko ci Afrique ne xaadimu rasul moo ko moom waxuma la Sénégal mais Afrique xel yëpp Touba lay dem addina bi wërngal këpp
buñ ne Xaadimu Rasul xel yi dina ñëw ci Serigne Touba kooku nag garab bu mu liggéeyal yàlla la liggéeyal ko yonent bi ba yàlla ak yonent bi nangul ko waaye Serigne Touba moom dafa am xasida bu mu wax ci entre relation ni mag ñi mel ci yoonu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xasida bi mi ngi naan li kulli wirdin yuridul murida li hadratil ilahi walan yahida siwaw intama ila jaylaani aw intama li ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawabi mu ne gis nga tarixa yi ngay gis ay yoon la yoo xam ne mi ngi mel ni ñëpp jóg jëm Ndakaaru ñii jógee Kaolack jëm si Ndakaaru ñii jógee Thiès jëm si Ndakaaru ñii jógee Gambie jëm si Dakar waaye ñoom ñëpp yoon yi ñuy jël Dakar la nee na tarixa yi noonu la mel tarixa boo ci topp rek mu yóbbu la ci yonent bi mu yóbbu la ci yàlla bu dul loolu rek sa tarixa valable Serigne Touba loolu la jàngale te noonu la ko dundee woon ak mbokkam Cheikh Seydi El Hadji Malick bind na sax xasida ci El Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala te ñoo bokk seen maam muy maam Mara Mbacké maam Mara Mbacké moom ngeen di dégg dafa am doom ju ñuy wax Amadou Farimata Mbacké Thierno Farimata Mbacké Ibra Farimata Mbacké Amadou Farimata Mbacké am doom ju ñuy wax Xari Mbacké Xari Mbacké moomu la ñu mayoon maam Demba Bunna Si mu am ci maam Ousmane Si nga jël Ibra Farimata Mbacké Ibra Farimata Mbacké am doom ju ñuy wax Astuwaalo ak Mati Mbacké Astuwaalo moo jur maam Safiyatu Ñaŋ mu jur maam Abdoul Aziz Dabakh boo jëlee Mati Mbacké moom moo am doom ju ñuy wax ki nga xam ne moom la ñuy wax nu mu tudd Mati Mbacké moo am doom ju ñuy wax yaay Soxna Jaara mi nga xam ne moo jur Serigne Touba moom sët la ci Ibra Farimata Mbacké Cerno Farimata Mbacké nag am doom ju ñuy wax Balla Aysa Buri Balla Aysa Buri jur Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali jur Serigne Touba nga gis ne seen diggante ñoom ñaar benn la ndax benn maam la seen maam ñoom ñëpp mu tudd maam Mara Mbacké donc kon bu fekkee seen relation noonu la demee ñoom ñu rafetal seen diggante ba jógee fi ñun waruñu coo yàq dara te nag seen liggéeyu mag ñi danay léegi Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu ne nit mën na cee kurkuree ba yàqu ci mais kurkuru ba yàq ca loolu kenn mënu ko ndax ñoom seen liggéey yàlla moo ko garanti ñoom seen relation noonu la demee woon ba ci bureau bi ca Ndar yaa ngi koy laajte nga xam ne bi fi tubaab ba installé di woo mag ñi benn par benn noonu la wooyee Cheikh Seydi El Hadji Malick mu dem bureau ba ca Ndar wuy ji tubaab bi keroog ba muy dem bureau ba ca Ndar mu ngi ànd ak góor gi Baba Njong ca Podor waaye Seydi El Hadji Malick nee na yonent bi moo nekk ci sama ndeyjoor Cheikh Ahmad Tidiane moo nekk ci sama càmmoñ ànd ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ñoo ma cerclé keroog bi may wuy ji tubaab bi moo tax bi mu ne tëll rek tubaab bi dafa tiit ba xamatul sax lu muy wax bi Maodo ne dër tubaab bi dafa gàgg ba xamatul ci lu muy wax gis leer gi dégage ci Seydi El Hadji Malick mel ni leer gi daf koo bloqué ba mu sàkk ci El Hadji Malick pour mu génn bureau bi kon kooku am na lu mu ñam ci yàlla waaye am na ñu ko yàlla boole ci wàllu sécurité moo tax ma wax la ci sama njëlbeen wax ne la mag ñi taqwallah bi nekk ci seen xol moo leen di gunge ak fu ñu mën a nekk Seydi El Hadji Malick moomu nag ma ñëw ak yow ci jeexitalu dundam tëjee fa waxtaan comme nee dafa am ñeneen ñu war a yegg sur scène El Hadji Malick Serigne Aline Gueye moo ñu wax nan la génne àddina ci xasida bu neex ba ca daaliya ba muy ala yawmuhu yawma sulasaa bi zuhrihi waqat baqa xarru samshi nahwa tabarudi Serigne Aline Gueye nee na booy laajte bés bi Maodo génn àddina nee na bésu talaata la nee na bésu talaata boobu ay vers 13h30 nga xam ne digg njolloor la ne na ci la Seydi El Hadji Malick wuyu ju boroomam waaye nee na keroog nature bi moo njëkk a tàggee El Hadji Malick koo xool rek mel ni dafa am lu mu yëg ci xol la nee na nit ñi jaxasu xamatuñu lu ñuy def ak lu ñuy wax ndax génn àdduna ak Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy nee na cantine yi tëj seen i bunt ñu baare yoon yi naan yëpp commencé di jooy di sëngéem ñay jàng alquran ña ngay jàng alquran ñay wasifa ngay wasifa nee na ma door a gëm naa ne Seydi El Hadji Malick dem na barsaq mu ne des tuut ñu romb maag ñetti njaq bii ñi def ci ndoxum déem bii ndoxum gowe bii ñu bàyyi ko noonu ma laaj lu xew ñu ne dañuy sang Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy nee na ma topp seen kaw di jooy nan leen Maodo mii nga xam ne li ci dënnam bii moo gën a fees géej ndax baaw na ba jël Europe tooyal Amérique baaw na ba jël Méditerranée tooyal mer Rouge baaw na ba jël Océan Atlantique tooyal Arabe yi kon Maodo li ci dënnam bi buñ koy sang ak ñetti njaq yàpp ak deret a tax Seydi El Hadji Malick nee na Serigne Aline Gueye nee na ne si tuut ñu romb ma teg Seydi El Hadji Malick ci kaw jaat ne ma topp cee jooy nan leen Maodo mii nga xam ne li ci dënnam bi ci xeetu xam-xam ci arud ci bayaan ci usul ci ilmul hadis ci fiqh nee na kooku dënnam bi li feesee ci xam-xam bu ñu ko tegee ci jaat bi te jaat bi damul rek nga xam ne dafa jox yoonu cëram Serigne Aline Gueye nee na ñu teg ko ci buntu bàmmeel
talaata jooju Serigne Babacar Sy moo jiitu ay rakam topp ko Cheikh Alhaji Dawsa Sy Malick ak Cheikh Alhaji Mansour ak Cheikh Alhaji Habib Serigne Babacar Sy ne Mamour ku jës Ahmadou la jur Ahmadou Ousmane mi jur Maodo ñoo bokk ndey ak baay kon julleel Maodo ñu jullee Seydi Alhaji Malick gas ba mu xóot ñu def ko ci bàmmeel Serigne Aliou Guèye ne ma dem mënumaa dem samay tànk la xasoo ne ma yuuxu bàmmeel ne ko bàmmeelu baay Cheikh Alhaji Mansour lan ngay wax waa BNTV tey nee na ci noonu nag ma yëg ne nag dëgg yàlla sama góor ga dem na te mooy góor gi nga xam ne damu xaalisun laa yaxdilul xam la daratan góor gi sell ba mu jug dund du lekk yàpp du naan soow ñu ne ko ndax yàpp ak soow dafa xaraam mu ne dagan na sax waaye xar me gàtt bi laa wóoluwul ak béy bi ak nag wi ndax mas nañu ruur toolu jàmbur ak ja di leen toppam déet may lekk seen soow wala may lekk seen yàpp xajow maag moom ci bàmmeel ma Seydi Hadji Malick amul morom Serigne Aliou Guèye nee na Seydi Hadji Malick moomu moo ñëw Dakar fekk réew mi lëndëm ne tris ne ndeysaan bu di ko leeral ataaw bi xaa suudi zulmun wa dulmatun nee na fa qaama bi shay fil hëmmi bil asmi mujradi fa jaahada fiiha bi siyaasatin wa nada def fa ilmin wa hilmin fahtada kulla muhtadi loolu xanaa borom dal di dem ziyaare Seydina Muhammad jàpp ci buumi Kaaba ga ne ko yàlla maa ngi lay ñaan réew ma di Sénégal nang ma fa may pàkk bu may tuuree sama ñaq wi man Maodo ngir bañ a dundee dërëmi taalibe yi waaye maa ngi lay ñaan réew ma di Sénégal nang ma defal samay taalibe ak samay njaboot bu leen kenn xàmmee ci mbaax moo tax taalibe Cheikh bu solo toog ak njaboot Seydi Hadji Malick doo xam kii mooy taalibe Cheikh wala kii mooy njaboot Seydi Hadji Malick ndax ñoom ñëpp benn la lañ Seydi Hadji Malick ne ma jàpp ci buumi Kaaba ga ne ko yàlla lépp loo mën a rafet ci àddina bi dencal ma ko ba ëllëg ca barsax ndax jógee ca la mujjay bàkk moo gën a wóor jëm ca la mujjay bàkk Seydi Hadji Malick daal di góor kasaas góor jagsaaw góor njarne di dundee ñaqam ba keroog muy génn àddina Serigne Aliou Guèye di ko jooy naan wa man lii bi ustaasin yu rabbi muriduhu bila xalwatin bal himmatin misla ahmad Serigne Aliou Guèye nee na wër naa góor yàlla yëpp waaye ku ma ci dem loo ma jàngal ma fàtte ko sama xel la xari woon waaye keroog bi ma toogee ci suufu Seydi Hadji Malick mu jël loxo ndeyjooram bu tedd ba teg ko ci sama bopp bi di ko raay ba daj sama deri bopp yi keroog la def ci man di nekk ci dënn góor yàlla ñu ne Serigne Aliou Guèye bindal mu ne isaa nahnu ji'naa nahwahu min ta'allumin wajadnaahu sahlan layyinan lam yusaddidi moo tax mu koy jooy topp mbedd yi di jooy nan wa man ni bi ustaasin yurabbi muriduhu bila xalwatin bal himmatin misla ahmadi wa man ni bi sil kitaabi wa musnadi wa man li bi baslil fiqhi wa nahwi mantiqin bayaanin maaniha badiin bi musxin wa man li bi warsin bal junaydi wala saxari nee na fi may jooy ba mu yàgg rek sama xel dem ci Serigne Babacar Sy ma ne kii doy na ma ndax am na lu ma Maodo dee ci moom ne Seydina Mouhamed ma ci Madinatul Munawwara mooy xalifa kii xalifa mooy Aboubacar ni Siddiq kon wóor na ma ne Serigne Babacar Sy mii mooy xalifa Cheikh Seydi El Hadji Malick te Babacar ba ca Madinatul Munawwara Ousmane ay maamam te Serigne Babacar Sy mii ci Ousmane ay maamam kon saan ko demoon moo dellu si moo tax mu ne laa arwa fii irsil walidi bi walidin moo tax Seydi El Hadji Malick demal Ndar demal Jaltub ba Kaolack demal Podor imam boo fi woo labbayka lay wax Maodo liggéey na ko Serigne Babacar je vais vous le dire Serigne Babacar Sy il est bon il est gentil Serigne Babacar Sy il donne de l'argent wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh est-ce que ñu defaat beneen spécial Serigne Babacar Sy defaat mun lay Abdoulaye Ndiaye man maa daanu spécial Serigne Babacar Sy moom man maa daanu leer dañ koy waajal moom incha allah mu ñëwaat fii defal ñu spécial Serigne Babacar Sy man maa daanu leer waxoon naa loolu waxoon naa la Maodo xajul si ay jotaay wax ma la benn jotaay waaw mi ngi noonu kon nag xam naa dañuy am cant gërëm rek bu ñuy yëkkati teg ko si seen loxo ndax ci seen OFT nag yaakaar naa ci tawfeex rek lañ ci gis waaw ak yokkute ndax bu ma woowee Abdou Aziz yàggul mi ngi nii ne ko dañ bëggoon def spécial Mame El Hadji Malick tegu ci baax du ne xaaral ma woo gars yi nangam woowaat ma ne ma kañ la ma ne ko dimanche waaw dafa daal di jàppaat bis bi kon daal di ñëw ànd ak yéen macha allah yéen ngeen oyof lool ziar baax sëñ Bassirou sëñ rek Bass Konaté ak sëñ Moussa ak ñu leen ziar baax a baax ci accompagnement bi parce que moo fi daa daan sax sëñ Moussa ak yàlla na yàlla fayal ñu leen sa saa xam naa ko rek bu ñu yëkkati jotaay bi si daal di am tàggoo rek yëkkati wàlle ko jotaay bi incha allah mu daal di gën a xam naa ne balaa ñu tàggoo ngeen baal ma mu nuyu soppe yi nga xam ne ñu ngi suivre tey fii ci BNTV di nuyu waa Zac Mbao gi ñu jógee yëpp di nuyu sama wayjur bu jigéen di soxna Xadi Ndaw waaye di ñaanal sama wayjur bu góor yal na yàlla yokk leeram muy imam Jabel Ndaw
waaye di nuyu Alaaji Mbay Donde Ndaw moom it suñu soppee la moo ñu jàngal tagg yonent bi fu ñu toog rek dañ koy wax ndax ku la lebal lu baax da nga ko war a njukkalee di nuyu suñu soxna aawo ak ñaareel yëpp ñu ngi leen di nuyu soxna Xorja Touré mooy suñu aawo waaye soxna Alimatu Ndaw mooy suñu ñaareel di nuyu soxna Buri Alimatu nag mooy borom ndogu yu nekk nag waaw booy boo nga insisté foofu bu baax a baax di nuyu Salimata Sagna di nuyu Yaya ñoom ñëpp ay maire yi nekk Zac Mbao di ñu jàppale Salimata Sagna nag moom suñu jigéen la bu baax a baax di nuyu Abibatu Diop di nuyu soxna Buri mooy soxna Abdou Aziz Ndiaye mi ak képp koo xam ne rek suñu xel dem na ci yow ñu fàtte la man ndaw nekk ba Yaraax ak soxna Aïcha Magam ñu ngi koy nuyu di ko ziar wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kon xanaa rek c'est ça kon dañuy daal di kon jox rek yi nga xam ne dañuy topp ci BNT Sénégal seen plateau kon su ko defee rek ci beneen numéro ak beneen invité incha allah ñu daal di koy teg ak ci table ji ànd ak yéen ci Café Touba cant bi. jërëjëf xaaj Bathima Samb tey yaakaar naa ko yëpp koy na waaye jërëjëf Souleymane Ndaw xaaj Souleymane Ndaw taw sànni na la ko xam la dugg si groupement tubarkalla yow nag war naa la battre buñ demee Saloum tubarkalla bépp borom xam-xam rek yaakaar naa ni Saloum la daal di meññee ko dugg sama kër maam tubarkalla nuyu leen bu baax a baax daal di leen di jaajëfal ndax wax dëgg neex yàlla buñ ne ngàtte piccoo damay dem mujj Saloum ma dem sama kër maam rek dem Ndofane dem toogi ji fa bu nuyu sama maam Moussa Fall bu baax a baax ma ziar leen bu baax spécial Cheikh Seydi Hadji Malick la woon ñu ànd seek mu lay Abdou Aziz Ndiaye te yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi déggee Cheikh Seydi Hadji Malick sa xol bëgg na sa xol tooy na sa xol